Njogu. waaw am na ñu naan de Bougane bu doon dafa bëgg lu sérieux du jël maître El Hadji Diouf am na ñuy wax loolu. ndax nee na yëf yi daf koo bëgg yóbbu ci terrain politique ndax am na ay avocats yu sérieux yoo xam ni. duñu doxale ni beneen bét maître li mu ñu wax bi mu génnee daal. mooy wane ni Bougane am na ndam ma ngay ree di laaj gars yi ay preuve amuñu ko ñuy daw dugg ci seen bureau bañ génnaatee nag ñu jël lii teg ci kawam pour mën koo tëj. non maître ñaari ñi mu jël maître Amadou Sall. moo nekkoon avocat Karim Wade. maître Amadou Sall. mujj ko ca APR la mujj. donc la mujj de. ci même mujj gi moo nekkoon nag avocat Karim Wade. mujj ko APR la mujj. na mooy tëj koy défendre. kon avocat APR yi ñooy défendre bu léegi avocat APR la ñoo koy défendre boo tax sawaay ak APR yàgg na yoo riisoo de. ok. maître El Hadji Diouf nag li mu wax. jëm ci ni mu ñu présenté Bougane maanaam maître El Hadji Diouf moom moo ñu wax nañu Bougane moom weddi na ay kàddoom. non da ko dëggal ci li mu wax. laaj na leen. ci li Bougane nee na woo saagawut loolu la maître El Hadji Diouf wax de. nee na Bougane nee na saagawut Bougane nee na waxut lu amut. waaw dañ ne ko yaa wax lii xam nga bu maître waxuñu liñ ne Bougane lii nga wax xam nga waxuñu ko. waaw daf ne dañ ne ko yaa dangaa ji joxe nouvelle yu kiiwut. waaw mu ne ana nouvelle yi muy dafa am fu mu ko nouvelle yi kay bi ñu maître waxee rek ñun boobu lañ xam nouvelle yi. nouvelle mooy yan. waxu fi ne Cheikh Diba. Bougane moo ko fi wax nee na bañ ko wanee chiffres yi. daf ne lii duma ci dugg. waaw loolu wax na ko waaw. waaw wax na loolu. waaw da koo wedd. loolu nouvelle boobu moom Bougane nee na fu ma ko waxee. saaga bet saaga. maître kay dafa ñëw di sacrifier Bougane. nee na loolu fu ma ko waxee. Alaaji kii ñëw yëkkati Bougane ba ca kaw. nee daa laaj gars yi amuñu tontu. nee na mu leen ana tontu gars yi amuñu tontu. Bougane kay ndegete kay fi mu toll nii saaga yi moom wetti na saaga yi moom saaga yi xam nga dégg ko. waaw fi taxaw ne dañuy nangam. waaw yaa ngi dégg. wax. waaw nit ñi léegi nee na saagawut. ah nee na waxut xibaar bu amut. waaw. nee na waxul nouvelle bees. donc maître boobu bi mu ñëwee rek. leeralal nañu ne Bougane bii. waaw léegi nag. xam nga maître junjaat nañu. ne am na ñoo xam ni ñu ngi wooree woon kii. korité palais. waaw mu ne korité. palais. waaw xam nga loolu dafa am fooy toll pour mën a am loolu. Idrissa Seck tëj nañ ko fi ci kaso bi. waaw. ndax ba tey ma nga pale. déedéet. Karim Wade tëj nañ ko ci kaso bi. ndax ba tey ma nga pale. déedéet. Khalifa Sall tëj nañ ko ci kaso bi. ndax ba tey ma nga pare. déedéet. déedéet. ñaata politicien lañ tëj ci kaso bi. rat ci kaso bi. Macky mi mësuñu ko tëj te dem na. yaa ngi dégg. Macky Sall kenn tëju ko dem na pale. dañ ko convoqué mu daw. waaw. donc ñaata nit loolu ñuy wax noonu bu dee foofu lañ dugal Bougane. ba mu jàpp ni moom ñu ne ko non xool boo góorgóorloo rek après pale ngay kiiwee. pale nga kii. pale yi nag. mais kii dugg pale buy dem. waaw dëgg la parce que. yow ba ngay dem ba kay dugg pale wala li nga wax noonu moom ba ngay kuy dugg pale buy dem. xanaa mbooloo dana ko alaaj baal di ma waxal lu. alaaj Bougane ba muy dem. ñoom. maanaam coalition bi sax am na loo xam ne sax yéene wuñ ko. dem nañ. non dëgg la moom mais xam nga mënoon Bart dem na xam nga ñoom mënoon nañoo woo seen mbooloo nañ leen dem daje fa. ñoom Bart. ñoom mënoon nañoo wax nañ leen dem daje gunge. mais dem nañ. non woote wuñ de duñ ko nangu bu ñu wootee woon musiba am Bougane day jël mbooloo ma ne mbooloom la. moo tax kenn du woote lu tax ñu koy woote xanaa ñoom dañoo dof ñoom ñu jëm ci politique yaa ngi dégg léegi ñu daal di mobiliser seeni nit Bougane ne nit ñi ay nitam la. bu ko defee nga xam ni rajoom def fi nekk naan gis nga Bougane bi muy génn gis nga nit mbooloo mi te fekk rek gaa yee woote moo tax kenn wooteelu ko kenn wax nga dëgg ànd ak ñoom ñëpp dañoo yoxosu cungum ñii dem dañoo yoxosu cungum daal di dem yóbbu ñu fa kenn bu ñu topp bu ñu kenn topp bàyyi leen rek ñu dem noonu la nga dëgg ñoom kese ñoo dem ñoom kese ñooy dem léegi ñu xool Bougane ñoom dañ cee xoolaale Bougane dëgg lu mu pesé ko xam naa ni màjj moom nee na ko mën a koy wayam de dafa bari bi ñetti quand même amuñu ay nit. kon wuy jib démb ji kon dafa am lu bari lu mu wane waaw loolu dafa am lu mu wane. Bougane li mu doon wax naan du ma woowuma kenn. xam nga mais su woowoon kenn nag alaaj ñi ñëw mais woowul kenn. woowuma kenn dinaa dem suba 8h.
waaw. yaa ngi dégg di wër dëkk bi fu ne nga jaar fa pour wuti nit ma gis ci kii booy bind bu nga naan du ma jaar ci tunnel bi ñu naan saa sof yëmbal baare nañ xaw ma 45 bi xaw ma 44 bi fi muy jaar. xam nga bugaan pour te dire c'est que bugaan billaay bugaan man damay ragal mu ñëw porte plainte journaliste yi parce que liñ koy waxal de yëkkati ko tegoon ko foo xamante ni. ñoom ñoo ne dañu ko dama jaar tunnel. non waxuñu ko ñoom dañoo demee wax loolu. ñoo wax loolu. ñooñu journaliste bi c'est que bugaan fi mu nekk nii yëpp ñoom ñoo ko sonal. ñoo fi dugal. bugaan dafa pesé wut dara. ñu gëmloo ko ne ko bugaan ay borom doole ji chef de l'opposition bu mënta dajale fukki nit xam nga lii kenn mosu koo gis. nga dëgg donc lii ko dal moo ko teg boppam. waaw moo ko teg boppam parce que mënoon naa yoxosu ndànk moom ba mu waxee ni kii dafa waroon a yoxosu ndànk bañ a wax sax ay heure yooyu daal di yoxosu ndànk daal di dem wuy yi mais li tapage bi mu def nii yëpp dajale ay kii te amooy nit. loolu dafay détruire politicien leer na ma ni démb am na kers te buggaan na dégg ko li mu wax bi mu ñëwee daal ne waa gis nga tardement bi ñu am yëpp ak ci yoon wi fan tardé fu mu tardé ci yoon bi buggaan na dafa mel ni xanaa moom xamutoo ni gaa yaa ngi filmé est-ce que yëgoon na ni ñu ngi filmé interrogé nañ ko 5 fois ci yoon bi waaw muy génn këram 5 fois loolu lu mën a nekkee mais si 5 fois walaay laa jël Modou bi muy fois génn këram bi mu taxawee bi mu duggee si oto bi si yoon bi ñu interrogé waat ko bi ñuy waaj a waaw mais dafa yéwén rek dafa yéwén dékkaat ko micro ba mu àggee bay dugg ñu dékk la micro léegi maître Diouf ne la bugaan ma ngay ree rek waaw xam nga ree rek léeg-léeg nag réewu njàqare de wallaay ndeysaan xam nga pareen saay mën nga jaaxle sax di ree amoo waa amoo loo nga rek rek daan parce que amatoo loo wax donc ree mën na signifier ay mbir mais dafa am loolu loo xam da nga koo tëb te waroo koo tëb muy lan gars yi bañ demee ba jaaxle dañoo mujj daw ci seen bureau ya dem ba guddi ñu ñëw jaaxle ni ko léegi diffamation bañ jaaxle gars yi dañoo jaaxle bétage bi xam na enquête ni muy demee nee na lu mu wax ñu ni ko mun leen indi preuve nee na mënuñu indi preuve yow dégg nga ko waaw mais moom moo ñu jox preuve yi moom moo ñu wax preuve moom moo ñu wax nañu buggaan weddi na li mu waxoon kañ loolu kañ léegi preuve loolu fan la ko li mu expliqué noonu ni mu ko waxee wala déggoo li muy firi wax ji moom moo wax ne saagaw ma buggaan nee na saagawut te ñun ci penc bi ñun dégg nañ li buggaan wax buggaan nee na ñu ne ko diffusion de fausse nouvelle mu ne kii mu ne waxut benn nouvelle kii ana preuve ana loolu kañ jël preuve kii vidéo yaa ngi fi buggaan kañ moom moo wax ne Cheikh Diba dañ ko wan chiffres yi mu ne leen seen yëfu caaxaan yi nekkuma ci dem yoonam ne du ma ñëw loolu du information boo joxe du diffusion de fausse nouvelle loolu kañ ñun ñëpp gis nañ ko et puis sax na ci profité waale waxaale donc dafa mel li am solo mooy li nga ciy déggee waat son bu mooy soso luñ ko fa dara ay waxam dong lañ ko wax ne ko yaa wax lii yaa wax lii dañ ne ko saaga nga joxe nga ay xibaar yu wéru ñaar yooyu yëpp nag ñun ñi nga xamante ne bii ñun ñi ngi toog de loin di déglu buggaan muy wax loolu dégg nañ buggaan wax ko dégg nañ mu wax ni Cheikh Diba dañ ko wan chiffres yi waaw mu ne leen chiffre caaxaan yi du ma ci ñëw moo tax ñëwut ci ndaje bi mais boobu Diba mi ngi woon ak waaw mais moom li mu wax laa wax man kay waxuma boobu diggee ak loolu ñun après gis nañ li xew lépp xam nañ ko mais moom moo wax loolu wala waxu ko soso luñ ko dara ay waxam la moo ko wax waaw moom moo fi taxaw jël ne dañoo lii wax ju kii jëmale ko ci ñi ak seen i nit ñi nga xam ni ñoo jiite réew ba boole ci seen nit ak seen boole ci seen nit ak ñëpp xam naa sax bi ma xalaataale na ma ci wax ci mais baal naa yaa ngi ci kay amul problème ay déggoo mu ni seen i comédien ak seen i garabu mais baal naa ko loolu amul problème man moom bu ma ci boolee bon amul problème baal naa waaw mais dama da cee woon noonu mais waaw ñëwal li am solo mais loolu mooy li nga xam ni moom la ñu maître El Hadj Diouf wax ne lii laaj nañ ko te loolu ñun yor nañ preuve yi waaw moo ko wax mais est-ce que loolu ni mu ko waxee noonu man nga ni ngeen ko déggee mën naa bañ a nekk noonu nan lañ ko dégg nan lañ ko dégg loolu du saaga moom comme maître nee na du saaga du saaga waaw léegi wala maître bi mu génnee da ko waroon a wax sax bi def déclaration daa waroon a waxaat loolu buggaan wax léegi loolu da ko waroon a wax daa waroon a wax li buggaan wax léegi beneen bi mooy dama bëgg alaaji mu profité ci waaw leeral
protocole teeru bàyyi soogi bi mu ne woon na ma procureur woo. waaye xam nga yooyu yëpp sax ci kii la. moom mu newoon na yor na xibaar yi. yow yaa ngi koy gën a dugal nag tamit loolu enquêteur yaa ngi seetaan. sooy bu nga baal ma man. bu ko enquêteur yi ne toolu bàyyi soogi mu ne boobu nag bokk ci moom. bu la jël toolu bàyyi soogi. léegi si teere bàyyi soogi wuru cee bokk. non dama bëgg gars yi laaj. teere bàyyi soogi doo boo ko ci boole day garaaw. non moo ne woon na ma procureur woo. ma leeral teeru bàyyi soogi boobu toolu bàyyi soogi yaa ngi xam yow yaa ngi joxoñ. non bàyyi ko nag ñu kii ko bàyyi ko mu kii. d'accord c'est bon bàyyi ko waaw nga ne. non comme ça nee nañ ko baal nañ ko. loolal la affaire am ak Mansour Faye bi. non yooyu dafa war a leeral. waaw mais xam nga moom dafa bëri woon ay xibaar de. ma ne woon porte loolu tamit dañ si war a boole. non yéen bu leen joxoñ bàyyi leen non na woyof daf ne woon yore na ay preuve. c'est que Bougane moom démb moom wax dëgg fa yàlla bi mu demee bi muy dem rek mënoon na dem sax ba yegg dañ ko waroon ne ko dëppaatal ñibbi ndax dem bi rek xam na boppam quoi. ñu ko dëppal xam na boppam. ñu ko dëppal non bi mu demee ba bi muy dem ci mbedd mi li mu keree te mu xam ni théâtre bi mu doon def doxut. vraiment buñ ne ko woon ñibbi waatal. bu ñibbee doon na baax sax. yow télém bi ni Bougane toj na réew mi démb Bougane ni toj na réew mi wane na dooleem cortège bu bari ku wax la. médiam bi ak supporter am loolu la ñu wax. waaw ñu ngi édition spéciale. non waxuñu toj na de loolu bañ a toj lii du toj. jóge sa kër 10h jóge sa kër 9h ba 11h di midi nga àgg fële. waaw mais nga àgg dugg bi nga ni damay dugg ñu noo dugg kii il faut. xam nga loolu dafa defe woon ne xam nga Idriss Seck doon na ko fi def jaar Sandaga ci ay jamono. di mooy ba jamono yi Idrissa Seck amoon na benn aura bi quoi mais xam nga aura bu mel ni moom bu Sonko moom la kenn mës a gis. déedéet waaw wax dëgg fa yàlla loolu moom kenn mës koo gis. d'accord bu mel ni bu Sonko moom nga xamante ni bii moom maanaam sénégalais yee génn boobu moom kenn mës koo gis te loolu dootu fi am quoi c'est que moo tax jéem a tànte lu mel noonu. même sonkorisé bi ñu ko def itamit dem alaaji xam nga man li ma d'accord man su ma àndul ak yow duma la sonkorisé. booy la parce que vidéo sonkolu nag. déedéet non moo def fu mu jaar ñu naan ko may wax maire yi wala gi maire booy mënuñoo téye seen yaay yi. may wax maire yi yëkkati loo xam naan sonko maire yooyu lu ñuy wut ci mbedd. ñoom dañoo defoon mais Sonko Bambey moo doon jàll. Sonko Bambey moom la ko booy tuddee léegi booy bi. téye leen maire yi ñu toog ci kër yi ñi maire yi di sonkorisé ana maire ak sonkorisé. nañ bàyyi yooyu itam nag Bougane ñu ngi koy ñaanal incha allah yàlla na mbir yi yem ci garde à vue mu dellu ci këram ndax man bokk naa ci Sénégal yi bëgg Bougane dem ci élection yi waaw te tamit bu génnee waaw dem ci élection yi aussi tamit xam nga fii ñu ko téye nii baaxul quoi te parce que salaire yi moo gën a garaaw salaire téye ko non salaire non garaaw non affaire Bougane administration ñi nga fa nañ ko bàyyi non administration dinañ ko rek am na ay comptable ak lépp nag alaaji yow tamit non administration ñi nga fa signé wut kii de gars yi seen il faut mu signé waaw ñu yóbbul ko il faut mu fay loolu signé parce que bari na ñoo xam ne gars yi nee nañ daw dépense képp a tax ñuy saaga état bi waaw am na ñu bari ñoo xamante ni bi maa ngi dégg kuy waaja nu mu tudd Duudu Kulubali déggaat naa ko waaw Duudu lu ko Sonko def dara la ko defut daw dépasse kenn du ko fi tëj kenn du ko fi tëj Duudu kenn du la jàpp kaso kenn moomu ko njël lañ la bàyyeel njël li rek waaw mais lu ko Sonko def dara raaxaloo naan ko bu ma fontoo tappat mais est-ce que du ndaw si moo ko influencé déedéet raaxaloo ndaw si tamit non Duudu Kulubali raaxaloo du fi dawee dépasse nii dina joxe dem mais Duudu su fekkoon sax dafa am benn kii bu mas a am ak état mais defu ko dara mu naan ko man tappet nga nee na buñ ko tëjee du feebar pilee ko jabar Duudu bul ma fonto dégg ma toogal fii di joxe dépasse Duudu état bi alaaji waaj dafa koo faa waaye ci boppam ay waxam man ba mu ne damay baare Ousmane Sonko laa ne kii moom kii pare na ay Duudu non Sénégal neex na Duudu kenn du la jàpp incha allah Duudu neex na ak yàlla daal kenn du ko fi jàpp kenn du la jàpp waaw loolu moom il faut ñu plaider dégg naa ko moom ndaw soos kenn ku ci nekk ne nga naan xaw ma maa ciy topp kenn du leen jàpp non maa ciy topp ak man léegi ñu jàpp maag sama tur léegi mu ñëw kenn du leen jàpp système kii nañ leen bàyyee dépense ak salaire waaw bàyyi leen dépense ak salaire rek am na ñoo xam ne moom wax dëgg fa yàlla Abou Diallo nee na moom tamit ci liste bi non dañuy soob rek donc bu jël bu leen ngeen boole benn liste amul liste bu fi am yéen a ngi ci liste sa joxe fii benn liste newu fi ñi fi yoroon liste waaw xam nañ bokk xam nañ fii liste amu fi ñi fi wax ñëpp dañoo wax ba dugal seen bopp ok kenn yoru fi liste
liste amu fi bañ naan ci liste bi laa bokk ak ci kii amul liste gis nañu fi dugg ñëpp seen làmmiñ ñu leen dugal seen làmmiñ ñu leen dugal Mara Niass waxoon na ko nee na woon nit ay wax ba tëj boppam waaye Jomaay du tëj kenn te pourtant li mu waxoon moo am mi ngi ni nit ñay wax ba tëj seen bopp waaye Jomaay du tëj kenn nga dëgg de te fi mu toll ni noonu la yëf yi demee gaa yee wax rek dëgg de mais boo ñu contrôler suñu wax yi macha allah kañoot kenn moomu ko